بالله من الشيطان الرجيم يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير ولا اللعين لسواي مدبرا بما على الظهر يدوم دبرا محى توجه المكاره ليا باق حبا بذكره وهو ليا عنه رضيت وهو عني راضي بلا مكاره ولا أمراض رد لغير جهة الشيطان من طيب الممر والأوطان فر لغير جهة اللعين يسوقه لغيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي توفيق هاد قاده الإلهام قد أبديا لي ما له انبهام بدت لي اليوم برب الغيب أعاذني ممن قلوا وخيبوا لا يتوجه لنحوي متعب عني محت مكاره والتعب سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت شكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin sunu yaakaar dolliku na. nee na bi nga xamee ne am na ay tànneef yoo xam ne sëñ Tuubaa rek a nekk ci ñoom. nekk ci loolu ba xalaat ko. nee na ñu bëgg a yaatal ni nu war a xamee sëriñ bi. ak ni nu war a dundee sëriñ bi. mu ni dañoo bëgg weer wu nekk ñu dem ci benn région. jàng fa xasaayid yi. nee na ko jàngoon ak sunu njàngin woomee. nee na njàngin wu am solo la. nee na sëriñ bi nee na mu ngi ciy ànd ak nun bu baax a baax. nee na loolu dolli na yaakaaram itam. nee na nit sëriñ bi nekkee ci moom noonu la bëgg mu taxawaay boobu. mbirum sëriñ bi nim nekkee ci noonu. nee na noonu la bëggee mu nekk ci bokki taalibe yëpp. sëriñ bi di sunu yitte rek. xasaayid yi di sunu liggéey. nu xam ni loolu moo gën a am solo ci nit ki. nee na waaye xasaayid yi ñooy dundal ruux yi. sëriñ bi mu ne nan ko xamee noonu. te nu gën a fonk xasaayid yi. ñu di ko def sunu yitte. gën koo def sunu yitte. buñ ci toqi buñ ci tàyyi. nee na nan ko def ni ñu def lekk ak naan. ndax sunu njariñ rekk la. sunu njiglaay rekk la. sëriñ bi nee na mu ngi sant bokki taalibe yëpp. mu ngi dégg yëngu bi. sëriñ bi nee na képp ku dégg yëngu bi. na nga ko waajal. te na nga ñëw ànd ceeg ñoom. nee na njariñal tey ak ëllëg la njariñ ak biir ak biti la. sëriñ bi nee na ñun ñëpp nañ ci gën a soññ sunu bopp. te gën a def xasaayid yi mu di sunu yitte.
nee na jërë ngeen jëf noonu rek la. nu ngi leen di nuyu mboolem mbokki jullit yi di nuyu mboolem mbokki taalibe yi fu nu mën a ne nin ko déggee léegi rek ci kanamu Cheikh Mouhamadul Mountakha nu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom yàggal ko fi te gën a dolli ak wéram ci barkeb Cheikhul Khadim muy ndigal loo xam ni jot nañ ko ci moom ci guddi ajjuma yi nga xam ni mooy doon guddi ajjuma yi sëñ Touba guddi ajjuma yooyu nag day war a am ci mbooleem 14 régions yi nga xam ni moom moo nekk ci biir réew mi weer wu ne dinañ ko amal ci benn capitale régionale war koo tàmbali le 4 bii nu jëm ku ne dégg na sëriñ bi lim ci wax ñu koy tàmbalee ca Masaalikul Jinaan soññoon ci it sëriñ Mbàkke yu fay ak mbooleem waa Ndakaaru gépp muy région bi département bu ci ne ñu war a daje le 4 muy alxamis bii nga xam ni moom la ñu dëgmal ci Masaalikul Jinaan muy war a doon guddi ajjuma ak sëñ Touba ci njàngum xasida ci yëkkati ko ak durus ko loolu nag ñu ngi teew fii ci kanamu Cheikh Serigne Kosso Mbacké mi nga xam ne mooy taawu Cheikh Mouhamadul Mountakha te Serigne bi boole nu ak moom ci liggéey yi nga xam ne dëgmal nañ ko waaye nag war koo ànd ak mbooleem jàngkati xasida yi tàmbalee ko ci jëwrinu ahlu xasida muy Serigne Amsatou mu Serigne Chouaïbou bu nga xam ni liggéey bii ñor na ko lool mu bàyyi ko xel dem nañ ba fa moom mu xamale taxawaay yi nga xam ni fas na yéene mu am ci naka noonu Serigne Bassirou Mbackeem Serigne Abdoul Khadir muy porte parole yoonu murit waaye liggéey bi lépp bokki taalibe yi ñoo ko war a def te ñoom lañ ciy woo kon nag ñu ngi teew ci kanamu Serigne Kosso li ci mat ci leeral akub soññee mu def ko waaye ñun taalibe yi fas nañ yéenee takkaat sunu laxasaay ci tawféex gi nga xam ni Serigne bi moo nu ko tawféexal ci xaside yi ñu war cee liggéeyal Serigne Touba mu doon yéeguwaay woo xam ni sunu digg ak Serigne bi lenn lu ko mën a wóor lu ko gën a wóor lenn lu ko gën a matale lenn lu ko gën a gaaw amut Serigne bi wax ni nan ko def mu doon sunu dund nan ko def ci ñun mu mel ni ci ñun li mënta ñàkk muy lekk ak naan kon nag loolee doy na sëkkub soññee waaye nu bàyyi sunu kilifa Serigne Kosso moom Cheikh Mouhamadul Mountakha mu gën cee indi ab soññee ci mbooleem fi nga xam ne war na faa am ci mbooleem 14 régions yi nin ko war a amalee Dakar lan koy amalee ci bi ci topp ca Ndar incha allah jërë ngeen jëf. maa ngi nuyu bokk yëpp mbokki réew mi yëpp fu ñu déggee ma ñu dafa seetaan rek maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu bokk yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi ci bàyyi ko Thiès teewal fi mboolem daayira Majmahun Nurayni bi nekk Thiès te sëñ Xaadim mi jiite ko ma ànd ak sëñ Mouhamed ak mboolem ñi nga xam ñim la àndal ba leen nuyu bu baax jërëjëf sëñ Xaadim wax ji leer na daanaka moom li ci mat a wax te am njëriñ sëñ bi wax na ko ba noppi digle na soññee na dénkaane na te loolu mooy lay am solo kon li des ay nun sunu warteef ñu xam ko rek ni mu ko waxee ñu jéeme ko noonu sunu kem kattan dëgg la xasida jox ko àqam lu jafe la waaye it suñu borom baaxee na doomu aadama bu defee kattanam ba mu jeexit suñu borom mottilul ko la ca des kon lu ci sunu wàll mooy ñu def sunu kem kattan ci nii nu ko sëñ bi digale ñu jël xasida yi te téye ko bu dëgër def ko muy sunu lépp di ci góorgóorlu di ci xëy di ci gont loolu buñ ko defee it lépp luñ ci bëgg a am daañu ko ci am incha allah kon budul dara itam moom ndigalam moo nu jëriñ lum nu mënoon a jox ne nu jàpp leen ci bu ngeen xëyee ko bu ngeen gonte ko danañ ko def te seenu ca njëriñ ak lu mën a doon kon nag bu dee xasida yi nga xam ne
njëriñ li kenn nattabli ko te nëbbu làquwut kon war nañ cee mën a góorgóor war nañ cee mën a dollee góorgóor ni mu ko bëggee jamono ji itam jamono ju ne day niru borom yàlla dénk na ko liggéeyub Sëñ Tuubaa bi tey te kenn ku ne xam na ne mosuñoo gis ku ko gën a ku toll ne moom ci xër ci xasida yi moo tax mu ne ni ma ko def ak ni mu nekkee ci man rek laa bëgg mu nekk ci yéen waaye loolu nag dañ koy sàkku dañ ciy sàkku ndimbalal suñu borom ci baaxub Sëñ Tuubaa buñ ko defee yàlla daanu ko defal kon nag maa ngi ciy soññee ñëpp maa ngi ciy soññ mboolem daayira ba ma wax ñu gën a laxasaayuwaat te xam ne kat wàccuwaay bii ñu am ci sëñ bi kat du wàccuwaay bu yomb kon nag nañu góorgóorlu ñoom seen bopp di woo itam mboolem daayira yi ñu def noonu takkatoo fa ñu nekk ñoom it ñu dafa góorgóorlu nii nga xam noonu la ma wax nooy ni góorgóorlu ba am li ñu am ci sëriñ bi am li ñu am ci xasida yi ñoom it fu ñu mën a nekk ñu góorgóorlu ci te fañ leen ci wooye itam ñu wuyu fa di ko sëñ bi waxe ndax dafa bëgg que région boo xam ne ñoom dem nañu fa rek mboolem dafa nekk ci ay taalibe wala ay kuréel wala ay jàngkati xasida nañu fexe ba ànd ak ñoom ca loola ñaman te jàng xasida ànd ak ñoom ca loola na nga ko mënut itam na ko sëñ bi daan defee rek koo mënut itam ngay liggéeyal ñi nga xam ne ñoo nekk ca loola bu ko defee ndax yàlla yool bi ak si ci yow ci région yëpp nag waaye rek rawatina Ndakaaru gi nga xam ne moom yàggul dara te mooy jiitu ñoom itam ñu def ci seen yitte bu baax te xam ne daal ci gàttal kàddu yi ci mat a wax sëñ wax na ko te ndigal la nañ ko jëfe soññe la nañ gën a soññ ko bu baax a baax nañu gën a xër ci luñ ca xëroon rek nañu fexe ba luñ ca mën a dolli nañ koy dolli yéen nag wax dëgg yàlla tubaarkalla am ngeen tawfeex ju rëy ndax itam da ngeen caa nekk ba lu leen ci fekk leen ci lii lépp ba ngeen ciy dugg da ngeen ko duggoon ngir bëgg waaye xamu leen ne woon da ngeen dem ba ànd ko sëñ Tuubaa ci boppam kon nag loolu ngeen ko sant yàlla te xam ne am ngeen ci tawfeex te taali bu ne itam war na ko mën a sàkkoon noonu kon jërëjëf sëñ Xaadim maa ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp ni ko sëñ bi bëggee rek te boole maa ngi yéen itam ma fas ko yéene ànd yéen noonu incha allah jërë leen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah billahi min alshaytani arrajim yassara li muyassiru alasiri ma xtaarahu liya bila masiri wala allainu li siwaaya mudbira bima ala aldahri yaduumu dabara محا توجه المكاره ليا باق حبا بذكره وهو ليا عنه رضيت وهو عني راضي بلا مكاره ولا أمراض رد لغير جهة الشيطان من طيب الممر والأوطان فر لغير جهة اللعين يسوقه لغيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت طنبي توفيق هاد قاده الإلهام قد أبديا لي ما له انبهام بدت لي اليوم برب الغيب أعاذني ممن قلوا وخيبوا لا يتوجه لنحوي متعب عني محت مكاره والتعب سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت شكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.